Jasitu mooy rab wi gën a ragalu ci ndoxum gal ci Afrique donte ñi gën a mag ci dexu Mara wala ndey yu gën a tàng xol ci diwaanu Grumeti ca Tanzanie jasitu niil bi dafa jàpp lépp su waxtu lekk jote dafa mën a bette lool te turam ràññeeku na ay maamam doxoon nañ ci suuf si jamonoy dinosaure yi waaye donte dafa nekk rab wu mag loolu woorulu dundam dafa war a jànkonte ak lor yu bari at mi yépp weeru suwe diiwaanu Grumeti ca Tanzanie mooy tàmbale noor bi xeetu dee dafa xeeñ ci jawwu ji fii benn yoon rekk moo fi am ray walla ñuy ray la su fekkee ne ci rab yu bari jamono ji mooy bi na gën a metti ci at mi ci rabu mag wi moom waxtu lekkaay jot na jasitu niil bi dafa xiif ak dooleem wàññiku na bu baax fukki weer ak benn ci fukk ak ñaar rab yu ndaw yi nekk ci dex gi lay dunde waaye wërsëgam mën na soppeeku xew-xew bi dafa yëngal suuf si benn yoon ci at mi ñu jàpp ko niki benn ci juróom ñaari keemaani àddina tuxu gu mag gi moom lay jëm si lu ëpp genn wàllu million gi nag yu mbokk ak 200 junni sebar ñoo daw 2,000 kilomètre romb Kenya ak Tanzanie di wut suuf su naat ak am ñaam nag bi mën na daw juróom-ñetti fukk kilomètre ci waxtu mën na muññam mën nañu ko méngeele ak dawkat yi gën a mag ndax tànkam yuy am doole mën na tëmb ak man-man bu wóor ci boppam ñaari béjjén yu ñaaw mën nañu xuus deru noonam yi te du sonn bii wàll ci daxu Grumeti ca Tanzanie mooy benn ci jafe-jafe yi gën a mag ci yoonu tuxu gu mag gi waaye amuñu pexe faw ñu jàll ko bu nag yi àggesee gannaaw ay fani tukki benn mbir rekk lañu am ci xel naan ndox te jasitu goo gi xiif lool mën na ci am njariñ li mu baaxoo lekk mooy picc jën ak yenn saay ay doomi léeb dafa bëgg a jëriñoo bu baax gane gi tàbbe su jàppee rab wu mag bu baax dootul soxla lekk at mi yépp